asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne mbokk yi niñ koy safoo di defee boobu ba léegi rek ci bërëb bu sell bi di Tiwaawan mbokk yi muy spécial li nga xam ne moo di Mawlud di gàmm gi nga xam ne ñoo ngi koy waajal fii boobu ba léegi itam ngeen ci ànd ak jàmm ji info.net kon di santaat mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel ak mboolem internet yi nga xam ne ñoo ngi béggee saa su ne li nga xam ne moo di jàmm ji info kon mbokk yi rek fi ñu ñëw rek muy mel ni moo ngi ci bésu tey guddig na bi gi nga xam ne ñoo ngi koy waajal fii ci Tiwaawan tey ñoo ngi toog ak sëriñ Mame Ngor Gueye tabarkalla di tàggkatu yonent bi ñu bëri itam xam ko niñ koy waxee saa su ne bés bu ñu duggee fii Tiwaawan balaa ñoo dem fenn si moom la ñuy njëkkee ndax li ko waral yaakaar naa loolu yàgg na kon ba tax na tey dañuy njëkkee rek jox ko sang bi sëñ Mame Ngor mu tàggal ñu yonent bi moom lay nuyoo su ko defee rek incha allah bu ci noppee rek ñu mën a am ak moom seq ak moom jotaay boo xam ni macha allah ju xaw a yaatu lay doon tuuti rek ndax xam naa ni jot bi bëriwul sëñ Mame Ngor ala nabi bi moom dafa mel ni moom xanaa ni moom daj na Tiwaawan xanaa dañ lay bàyyi nga nuyoo rek la nabi wa alayhim ajmain salama rabbina daiman ama bi sahbihim la nabi wa alayhim ajmain salama rabbina daiman ama bi sahbihim mawdana ala nabi wa alayhim أجمعين سلام ربنا دائما آم بسحبه على نبي وعليه إحسان أجمعين سلام ربنا دائما آم بسحبه مولانا على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما آم بسحبه مولانا على نبي وعليه وأجمعين سلام ربنا دائما آم بسحبه مولانا ومن خديجة دار بالعجور هوى خير البريات من أورب ومن أجمعين على نبي وعليه إحسان أجمعين سلام ربنا دائما أنا صبيا إذا ودعتي سميعي محمد نار أمرقتمي أي كتمان فتحتني على نبي وعليه أوا أجمعين سلام ربنا دائما أنا صبيا من بعد ما قد خلا وون يقال ها أنت أملت بدرا سيد الأمم على نبي وعليه إحسان أسمائنا سلام ربنا دائما سبي سن بابا كارثي وإذ أتى كان مسرورا يقال كان مسنمل كمال كان مسنمل كمال كان مسنمل كمال جيجنا مسوكوجور كمال جيجنا مسوكوجور كمال كدول آمناتو كمال كدول آمناتو آمناتا آمناتا كدول آمناتو آمناتا آمناتا كمال أكا أبدالله كمال أكا أبدالله كمال أكا أبدالله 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 أنا سوبي سن بابكر أنا سوبي سن بابكر أنا نيوبغي سن بابكر أنا سوبي سن بابكر أنا سوبي سن بابكر أنا نيوبغي سن بابكر أنا سوبي سن بابكر أنا نيوبغي سن بابكر أنا سوبي سن بابكر الله أكبر كمال الله أكبر كمال الله أكبر كمال ليربوك وقتي كمال ليربوك وقتي كمال لير الله زائر واي دسباتن كمال لير الله زائر واي دسباتن كمال نبينا موجود
wallaay Maodo way na ko nabi na mu màgge wallaay Maodo way na ko nabi na mu faato wallaay Maodo way na ko ane Khadija wallaay Maodo way na ko ane Aisha wallaay Maodo way na ko ane Fatima wallaay Maodo way na ko Maodo yaa ñu xamal yonent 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 Maodo yaa ñu xamal Maodo yaa ñu xamal yonent Maodo yaa ñu xamal Maodo yaa ñu xamal yonent wa makulan kama kan maqatunan bila alamin waaw asma'ina salama rabbina daiman ama bisahbihimi tawarkalla jërëjëf sëriñ Mame Ngor Gueye tawarkalla di la ziar tam di ziar mboolem waa ñi nga xam ni asxaaba nabi ñu leen di sant bu baax a baax ci liggéey bu nga xamante ni saa su ne bu waxtu wi jotee fii daanaka ci gox gi rek lañ lay fekkaat ci bërëb bi tam bërëb bu sell bi lañ lay fekkaat ngay dund ak ñoom li nga xamante ni muy guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Mame Ngor gilaaw ba ñu la déglu fi nga ubbee mu nekk lu am solo sa ñaari lu nuyoo ginnaaw rek jàmm ji info tey ñëwoon na te daaw bañ koy tàmbale rek deewoon nañ la ko yàlla def sunu borom tabaraka wa taala fii ci bërëb bu sell bi ren yi nag jàmm ji info ñëw ak équipe am lan ngay nuyu ak mbokku internet yi lay bàyyi xel. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah taala barakaatu maa ngi nuyu adduna bi yëpp fa tabarakallahu jiital ci nuyu bi xalifa général Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na yàlla taxaw ko yàlla na yàlla guddal fanam ba li mu yéene tabarakallahu xadra maam mi suñu borom kattanal ko bi jaay Seydou ji sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu tabarakallahu waa groupe ashaaba nabi ñi nga xam ne tabarakallahu ñoo nekk nii sama ginnaaw fu ma mën a nekk rek maa ngi ñoom ñoo fay nekk di leen ziar baax a baax xaj Lamine maa ngi leen nuyu di la ziar di am mbégte lool fa tabaarakallaahu léegi ni daaw nañ toogoon fii nga am loo ma wax tabaarakallaahu ma am lu ma la wax yàlla sottoon na loolu jàmm ji FM yàlla na yàlla gën ko yëkkati daraja sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf sëñ Mame Ngor yaakaar naa loolu moom yaakaar naa daaw loolu moom duñ ko werante te itam waxtaan nañ ci lu yàgg ren gi gis nga équipe bi egg si sëñ Mame Ngor ñu dellu si waat tuuti si li nga xamante ne rek muy taxawaay tey guddi gi nga xam ne ñoo ngi koy waajal tey muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey bu waxtu bi demee ba toll fii lan nga yëg en tant que yéen tàggkat yonent bi. fa tabaarakallaahu sant yàlla baax a baax sant yàlla baax xam ni ñun Cheikh El Hadj Malick moo nu dimbali fa tabaarakallaahu ndax moo wax wa mawliduhu bihi sarafun wa xayrun wa fi taazimi in jaaw sujuni màggal leen guddi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko boo ko màggalee looy def looy am mu ne yiw bu màgg ngay am fa tabaarakallaahu kon ñun dañ si am mbégte rawatina ñi nga xam ne ñoo bëgg yonent bi di si xëy di si gontu tabarakallah sëñ Mame Ngor mu mel ne xam naa ne programme bi tey fas yéene naa yaatu macha allah te xam na ni jot bi bariwul tey fi ñuy duggaat tuuti rek ñuy dellu si ndax gàmmu en tant que tey yéen ñi nga xam ne yéen ay tàggkatu yonent bi tey am na ñoo xam ne tey ñu jëlee mën nañu wax ni tey xëy na lii di gàmmu bëgg koo jël di ci dugal ay kaddu yoo xaw a yéeme xaw ko bëgg a ñagasal tey loolu bu leen ko dégg daanaka sax bay dem ba ci tudd ni bii daal la ndax boo ma bëggee sax nga comprendre ndax loolu yaakaar naa ñoom seen gisin la looy tontu si loolu. fa tabarakallah ñi nga wax dañoo jàngul seen aliwe moo jàngul yàlla njëkk a màggal yonent Yàlla Muhammad yàlla moo ne wa innaka la ala xuluqin azimi moo tagg yonent sallallahu alayhi wasallam kon màggal la guddi yonent sallallahu alayhi wasallam yonent bi judd yàlla def rabi àll yëpp kenn ku ne ku ëpp doole sa morom fa tabaarakallaahu jour boobu ba nga jàppee sa morom danga ko akolaat ngir màggal guddi sallallahu alayhi wasallam buur yi nga xam ne ñoo yilifoon adduna bi yëpp kenn ku ne ba nga juddoo ba nga yeewoo da ngaa fekk lal bi nga tëddoon mu war sa kaw ngir màggal guddi sallallahu alayhi wasallam yéeféer yi nga xam ñoo doon jaamu xërëm di jaamu safara koroog ba nu yeewoo loolu dafa fay ngir màggal guddi sallallahu alayhi wasallam kon ñoon di ko wax seen alluwa dañoo jàng seen alluwa moo soriwul. ma ñëw ci Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu borom gox bi le bu ñu ñëwee tey mu mel ni bind na ci téeram li nga xam ne ci yonent bi tey si bare bare bu waxtu bi dawee toll fii ban ci ay téeram yi nga xamante ne moom da nga koy faral di jàng. fa tabaarakallaahu mooy xilaaf zahab mooy lu mu ubbee léegi waaw loolu moom Seydi Hadji Malick seen ndar képp yonent sallallahu alayhi wasallam laata yonent bi di judd mu nekkee leer fa mu jaar ba mu nekkee si biir yaayam ba nu mu juddoo ni mu màggee ni ko nampal gi jur ak maam ak ba mu faatoo ki ko mujjee denc si bàmmeel sax ku mujjee si bàmmeel bi Seydi Hadji Malick wax na ko si téere bi
moo tax xilaas sax tabarakallah bu gàmm gi jotee rek moom lañ ëpp di faral ñuy jàng